xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci réewu Sénégal ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon akub ngandam rassemblement ca Italie te si li ni mel moo waxoon sénégalais yu daal di nekk ci diaspora bi maanaam moodu yi ngir ñooñee daal di ñëw financer réewu Sénégal ci liñ dippee diaspora bond. kii di Pape Malick Ndour yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Pape Malick Ndour ne bépp moodu bu nama daal di jël xaalisam daal di koy dugal ci diaspora bond bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di oote ne kookee na daal di xam que ne moo ngi ci risque bu ponkal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal luñ bëgg a fayee moodu yi moom mooy paiement boo xam ne du daal di am benn intérêt si ñoom ne sénégalais bu daal di dugal $100 ngir daal di dimbale état bu Sénégal ngir ñooñee daal di suqali réewu Sénégal ci seen plan de redressement économique bi nga xam ne moom lañ daal di proposé ne dans les normes état bu Sénégal 500 000 francs CFA la war a daal di rembourser ndax ne $1 égale 500 francs waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne akub moodu dafa daal di lebal état bu Sénégal te ci diggante bi valeur dollar bi daal di yéeg maanaam $1 daal di jugee ci 500 francs daal di agsi ci 600 francs ne kon moodu bi nga xam ne moom moo lebal réewu Sénégal ne kookee day daal di ñàkk xaalisam ndax ne état bu Sénégal 500 000 francs rek la koy daal di rembourser te ne kon dollar bi day fekk dollar bi daal di yéeg te ne li ni mel day daal di tekk que ne moodu bi dina daal di ñàkk lu tolloog 17% ci xaalis bi nga xam ne moom la lebaloon état bu Sénégal ngir suqali réewam. donc ne bépp moodu bi nga xam ne jël na ndogal ngir daal di dimbale état bu Sénégal ci seen plan de redressement économique bi ne na la leer que ne am na ay risques te ne risques yi moom mooy que ne mën ngaa daal di ñàkk ba 17% ci xaalis bi nga xam ne danga koo dimbale woon réewu Sénégal ngir ñu daal di suqali réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.